كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام الله على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خدمه وأمته أجمعين. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ne te mooy weeru safar tey jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom te di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala defal ko fan wu gudd ak wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyee lislaam sunu boroom wax ca jëf ca da koy jot yëpp. naka noonu lañuy ziyaare mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ci weer wi. gannaaw bu loolu weesoo it di ñaan yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala bis bi nga xam ni moom la ñëpp di wàcc te mooy bisu Cheikhul Khadim boobu nga xam ni waxoon nañ saa bu dikkatee ñu sant la ko ci yàlla. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu àggal ñu ci ak jàmm te defal ñu xéwal ay ci kenn ku ci nekk man koo taxawee ci anam bu gën a mate te anam bu gën a rafet te mu dëppoo bëgg bu sëriñ bi. gannaaw bu loolu weesoo xam naa comme ni ñu ko baaxoo defee ci waxtaan yi ci chaîne bi nga xam ni mooy Koki TV comme ni ñu ko baaxoo defee xeeti waxtaan yu baree bare ci lu jëm ci màggal gi baax na loolu nag ñu ciy waxtaan rek di ko fàttalante waaye tey ñu indi woon benn tomb bu am solo bu xaw a yaatu lool ñu fas yéene cee waxtaan. tomb bi day xaajee ñaari xaaj ndax li tax ñu indi ko mooy di waxtaanee li sabab màggal gi baax na. di waxtaanee jikkoy sëriñ bi baax na di waxtaanee njàngalem sëriñ bi baax na waaye comme que kenn ku ci nekk ci fa nga féete rek da ngay seet da nga ca gën a jekku ñu fàttalante ko tey ñu tànn benn tomb bu am solo muy réew moo xam ni bu nee ne dëkk boo xam ni dafa nekk ci biir réew moom yi dëkk boobu yi di dajale ay millions yi doomu aadama ci benn bis wala ci ay bis ci ab semaine la muy jariñ réew moom gafak ak réew moom yi ci wàllu économie ak ya ca aju yam koy jariñ yooyu yépp léegi su dëkk bu mel noonu amee ci réew rek léegi état ba yor réew moom yi ban taxawaay la war a am ci dëkk bu mel noonu ban taxawaay la ci état boobu war a am moom la ñu war a waxtaan la di xaaju ci ñaari xaaj benn pàcc bi day jëm ci jëmmi état bu amee dëkk bu mel noonu lii def dëkk bu mel noonu ban taxawaay la war a am ci dëkk boobu ñu jàllaale ci beneen xaaj bi muy ñi dëkk ci dëkk bu mel noonu dëkk boo xam ni dafay jëriñ ñu bare ci économie réew mi ci di ko relancer fu mu toll ci am mu ne mu relancer waat économie réew moomu waa dëkk booba ak mairie bi nga xam ni moo féetewu ci wàllu dëkk boobu moom lan moo war a nekk taxawaayam ci événement bu toll noonu su ñëwee ci at mi ban taxawaay la ci war a am ñaari xaaj yooyu ñu fas yéene tàmbalee xaaj bu njëkk bi mooy xaaj bu njëkk bi te mooy ban taxawaay la état war a am ci dëkk bu mel noonu ñu wax te mooy Touba ndax dañuy gis li tax moo war a wàcce am taxawaay dañuy gis ni ci daay réalité rek mooy yow ab dëkk balaa ñu faa tabax ab tali bu jëm fa wala ñu lenn ci mboolem xeet yi ñuy tabax te état di ko taxawee balaa mu koy fay tabax day koy leer ni kat réew mi dëkk bi am na nit ñu toll noonu ñoo xam ne danañ mën a consommer loolu
man koo delloowaat di jëriñal état leneen lu bokkut ak loolu bu ko defee état boobu nag daal ni dëkk bii kat toll na nangam am na nangam ci habitant kon war naa am hôpital bu mel nangam wala war naa mën a am école bu mel nangam kon ñu jël Touba ak état bu Sénégal comme lañ mën a wax ndax Touba ci biir Sénégal la ne ban taxawaay la war a am ci jëmmi Touba ci màggal gi fu mu saa bu jubsee ak lan moo tax mu war ci am taxawaay leen moo tax mu am ci war ci am taxawaay mooy dafa nekk dëkk boo xam ni dafa bokk ci lii gën a relancer économie réewu Sénégal ci pàcc yi nga xam da koy gën a gaaw a relancer ci diir bu gàtt màggal Touba daf ci bokk loolu li ñu ko xamal mooy bi ñu waxee ci màggal gi nga xam ne dafa tombé woon ak Covid bi ñu bari ni màggal gi lu am ndax contexte àdduna fi mu toll aj màkk sax nañ ko daal defee wuñ ko noonu sëriñ bi woote màggal gi dañoo gis ni màggal googu réew yu bare seen économie réew wàcc na bu baax a baax ba ci suñu réew mi ñu ne waaye dañoo gis ni rek ba màggal gi weesoo jot nañ benn information bu wér ci site yu bari ñu ne màggal Touba ren gi li nga xam ne màggal gi dugal na ko ci gafaga réew mi mën na ci 3 milliards ci loo xam ne ab semaine la kon da nga ciy yëgee ni kon buñ jëlee pàcc boobu rek ndax pàcc yaatu na waaye njëkkanteeg waxtu wi buñ jëlee pàcc boobu rek day daal di xam ni kon jëmmi état kon war naa am taxawaay bu mag a mag bu rëy ci màggal gi loolu tamit ci am ay taxawaay état nag suñu ko waxee mboolem secteur public yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi moom la ñuy tuddee état loolu mooy lan mooy lu mel ne Sénélec yi nga xam ne ñooy wàllu courant bi moo xam hôpital yi fi nekk te état yor seen fonctionnaire yi fi nekk di leen fay moo xam jëmmi ñi yor sécurité bi li ci aju yëpp rek ba ci mairie bi sax day dugg ci biir état ndax mairie bi état moo ko yilif day dugg ci moom taxawaay yi njëkk mooy pàcc boo jël rek war nañ cee amaat yeneen taxawaay yu gën a am solo ndax bu ñu nee màggal ngoo xam ni day jël ay nit ñu bare di yokk économie réew mi di ko relancer bu baax a baax ci anam bu gaaw bu yéemu kon war naa tax màggal googu suñ ko prévoir woon bu baax a baax suñ demee ba agsi ci jamono bi nga xam ne màggal gi agsi na fii ci jamono nawet état bi waroon na ca am taxawaay bu jiitu buñ nee màggal gi des na 6 mois wala 3 mois taxawaayam dëgg mooy mu xalaat ci màggal gi ak ay sa aju ak jëmmi inondation ya mën a am ba nit ñi duñu war a màggal si na mu waree dëgg te nit ñi buñ màggal si wut nañu war a màggal si dëgg lam doon jariñ ci économie day wàññeeku kon état foofu war na ca taxaw muy jëmmi màggal gi contexte bi mu nekk xëy na dana ko génn ci ay at ci kanam waaye ab taxawaayam waroon naa weesu fii muy jëmmi inondation yooyu mu seet ca pexe ba màggal gi moom ala kulli xaal fu mu ñëwatee ak fu maa nekkee ala kulli xaal moom jafe-jafe bu ne mën na ko dëkk waa dëkk bi dund ba mu def jafe-jafe ndox fi oto yi jaar ndax xam nañ ni ci wàllum transport fi oto yi jaar dafa bëri loolu bare loo xam ne ci dundu dëkk bi wala li nit ñi màggale day dafay jaare ci oto yi moo xam oto yi indi seenum njaay di ko jaay moo xam commerçant yi yëpp yi ci aju day daal di aju ci loolu kon taxawaay boobu war naa nekk taxawaay boo xam ni lu état waroon taxawee ci dem gën a rafetee te gën a mag loolu benn pàcc la ci boo xam ni état da ko waroon taxawee ndax dëkk fi mu toll ci réew mi ak li muy jëriñ réew mi yëpp day jàll nag ba ci pàccu courant bi donte nag da ngay gis fu màggal nga jub see danañ defaat yi lamp danañ defaat ay poto jiima xoolal fi poto yi yàqu ñu defaat ko waaye foofa dañ ca am benn seetlu bu sew boo xam ni état wala ñi war wàllu courant bi seen féetewoo foofa warees na faa doxaat beneen liggéey bu gën a am solo muy ban liggéey muy fexe ba saa bu màggal gi desee 3 mois ñu teel a lijjanti mbirum lu jëm ci wàllum éclairage public bi te mooy mbedd yi leer na war a leeree
su ko defee nag lamp ya nga xam ne war nañ koy joyante ñu joyante ko yéen ñu war a dolli ñu dolli ko bañ a bàyyi ba màggal gi jub si des ay fan des semaine ñu doog tàmbali di joyante kooku mën na indi rëq-rëq yu bëree bëri ci mbedd yi ak yu demee noonu yi loolu it lu état war a taxawee la muy jëmmi wàllum éclairage bi lépp leer mu fexee bay courant comme ni ñu ko waxee doon di def nañ ci gis nañ ci ak gëstu nañ ci gëstu bu yaatu muy def nañ ci ay liggéey yu am solo yoo xam ne dana tax courant bi moom ala kulli xaal li fekk màggal gaa ngi fonctionné rek man li fekk màggal gaa ngi dem ak lu mu yàgg-yàgg rek courant bi manque mukk waaye gënoon naa baax ñu koy teel a ñu koy teel a programme bi ndax màggal gi dafa toll foo xam ni état waroon naa fexe ba courant moom ala kulli xaal dafa waroon a fexe ba du nekk ci weeru màggal gi lañ koy lijjanti nañ ko avant ndax màggal gi capacité am àgg na foo xam ni waruñoo bàyyi ba weer des ci wala ba semaine des ñu doon lijjanti mbirum éclairage public fu mu toll ak donte ñoo ngi ciy def liggéey yu am solo ñaareel ba wala ñetteel ba mooy jëmmi wàllu lu jëm ci wàllu sécurité yi ñooy ñu teel caa ut ay matuwaay yoo xam ni balaa màggal gee des màggal bu desee 2 mois wala 1 mois rek fekk na ñoom ñu ut seen dispositif bu yaatu bu am doole donte dañuy ut renfort pour mën a xool lii yi nga xam ni moo gën a ñàkk sécurité wala fi ñu jàpp ni gën naa mën a ñàkk sécurité moo xam ci biir marché bi ak ya ca aju yëpp ñoom ñu taxaw ca nañ ca war a taxawee njëkk màggal bi. am na beneen seetlu boo xam ne sax ci biir waa ñi ci biir état la loo xam ni dafa jëm ci wàllu courant bi ñuy woowee Senelec ndax dañoo gis benn jafe-jafe boo xam ne amoon na ci màggal gi daaw te mooy marché Ocass ñu dem ba nga xam ni te mooy marché bi nga xam ni fi la waa Touba di ëpp di la ñuy jëfandikoo fa lay bàyyi ko moo xam ñi nga xam ni ñoo yor ñoo xam tailleur yi la moo xam jaaykat tissu yi la moo xam mboolem xeet yi dañ fay jaay yëpp te koy soxla mboolem yeneen commerçant yi nga xam ne ay étranger lañ sax bu ñu ñëwee foofu la ñuy posé seenum jaay dañoo demoon nag ba màggal gi bu mu dee semaine wala ñetti fan yi sës ci màggal gi courant bi daa coupé woon te loolu nekkoon na nes mu rëy moo xam ni dafa gàllankooroon teer yu bare te dëkk ci biir dëkk bi yooyu ñu tuddee nga xam ne daal jigéen ñi nga xam ne jëwriñ yi ñu war a sol ci màggal gi ak ya ca aju ñoom ñoo koy taxawee jigéen ñi yi ñu sol ci màggal gi ak ya ca aju ñoo koy taxawee ñooñu nag bu fekkee ne courant ba ñu war a liggéeyee matut wala coupé nañ ko ala kulli xaal day daal indi jafe-jafe nag kon loolu moom waroon nekkoon na ndes moo xam ni lu ñu waroon teel lijjanti la nga xam ne màggal gi moom bu desee weer rek dañuy daal di wàllum la jël ci courant moom tege na ne la war a mat sëkk daal di mat sëkk ci wàllu courant comme ni nga ko waxee sànq jëm ci wàllu ci wàllu sécurité ñoom it ñu fexe ba mboolem li ñu war a indiwaat ci wàllu sécurité donte renfort la ak yi ci aju yëpp ñu fexe ba màggal gi balaa bu desee weer rek wala ñaari weer rek ñoom it ñu seet kenn ku nekk fenn fu ne poste bu ne lañ fa war a dolli ak yi ci aju ak bu fekkee matériel bu ñu war a dolli la sax bu dee état di dolli ngir ñu gën a mën a ñëwal seen gëstu ndax kenn ku ne xam na ne fépp fa ay mbooloo daje faaw ñoo xam ne ñu jubal dinañ fa daje kon ala kulli xaal faaw ñoom it am nañ ci ab liggéey bu am solo boo xam ne waruñoo toog di seetaan doon di tooguñ di seetaan waaye la ci aju yëpp war nañoo fexe ba jëmmi mu am sécurité la ci aju mat sëkk balaa màggal kay des weer lii yëpp nag boo xoolee xaaj bi njëkk bi li tax ñu waxee ko ni mooy pàcc bu ci nekk dañoo gis ni dañuy bàyyi ba màggal gi des semaine wala ñaari semaine ñu tàmbalee jug ci loolu kon loolu lu mat a bàyyi xel la loo xam ni am des la moo xam ne état da cee war a taxaw ndax màggal gi fekkoon ne benn événement boo xam ne événement la nii rek du événement religieux waaye événement la nii rek sax état da cee war a taxaw boo xam ni ak njabootam ñoo fi daje waaye ak njabootam ñooy ami gan kon war naa am taxawaay bu rëy bu dul doon nag sax li fiy génnee ci ay njariñ demaat ci gafak ak état bu toll loolu sax état moom loolu moom la war bi màkkantumak nag lu mu ci defaat daanaka la ca ëpp bu ci defee benn dana ci jotaat ñett lu mu ci jotee ci wàllum sécurité mbaalum santé wàllum commerce bi ya ci aju ñu yombal marché bi li war a ñëw ci marché bi yëpp ñu fexal ba dara bañ a gàllankoor wàllum ndox mi ñu fexe ca ut ay solution yu gaaw a gaaw bu màggal gi desetee weer
ñu fexee xool forage yi nekk Touba ñaata la ak yee ca aju ak luñ ca war a joyanti donte dañ caa yokk wala yokk ay pompe wala donte am na tuyau yu war a changé am na tuyau yu war a defaat nga xam ne màggal bu di weer moom waa Touba duñ dootuñ jooy ndox Touba moom li fi ne ci ay forage dafa bari li fi ne ci ay forage dafa bari te ba fu ñu toll day ñàkk ndox kooku état war na cee taxaw taxawaay bu am solo li ñu ci war a taxawee rek mooy du leen lu forage yi donte bu màggal gi jàllee rek bu màggal gi di 6 mois mu jéem a xool nag forage yi teel a tàmbali liggéey bi waaye dañuy gis ni travaux yu bëri dañuy bàyyi ba màggal gi jub si ba des ñeenti weer ñu dee ko tàmbali bu màggal gi jotee ñu ne ñu ca cérémonie ba ñu daal ci fisel ni état bi tàmbali nay travaux bu gàmmu gi jeexee yoo koy nag kon loolu am solo loolu loo xam ni travaux yi yoo xam ne dafa jëm ci màggal gi wala dafa jëm ci dëkk bi ngir ñu prévoir màggal gi moo xam wàllu ndox mi la moo xam wàllu santé la moo xam lu mu war a doon dafa war a nekk loo xam ni lu jiitu màggal gi 6 mois avant ñu def ko à part nga xam ni Touba la benn expert waxoon na bi ëpp solo bu ñu ko seetee ci dëgg-dëgg gëstukat yi mooy Touba mooy bu waa àdduna sépp màbb woon jëm ci waruñoo manqué ndox ndax li fi nekk ci ay forage loolu yi état war na cee taxaw bu rëy waaw ndax du compétence su ni ñu ko waxee du compétence su mairie li bu xañ na xaaj ba ci xaaju ñaareel bi sax compétence mairie yi dana ci indi la nga xam mairie war na ko am mu comprendre kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci jëmmi taxawaayu état dëkk bu mel nii te mooy Touba tey recevoir lu mel nii ci semaine wala ci weer ban taxawaay lañ war a am ak taxawaay yu gën a xët yoo xam ne suñu xel àggu fa ci wàllu ndox meeg lu ci aju yëpp état bi war na caa defaat ab liggéey bu am solo muy buñ nee màggal gi des na 6 mois rek ñu teel a jublu ci ndox ma ak yaa ca aju yëpp yaa nga xam ne nag mën naa jàpp ne ci diggante 2 weer ak 3 weer ñu bàyyi màggal gi gën a jege ñu seet nuñ ko tegee ci programme ba nga xam ni kenn du am jafe-jafe ci wàllu yoon yi ñu mën caa jaar nañ ca war a jaaree kenn du am jafe-jafe jëmmi sécurité ni mu war a amee ci biir marché bi ak yaa ca aju ba gan yi nga xam ne dañoo ñëw fi ngir jaay si nga xam ni lépp dafay doxal économie réew mi lépp dafa bokk ci économie bi ak économie sax sous région bi ñu bokkal dafay mën a am solo mën a jàll gën a am solo kon loolu mooy li nga xam ne jàppoon nañ ko ci mooy xaaj bu njëkk bi xam naa kon comme ni ñu ko doon waxee sànq rek mooy jëmmi xaaju ñaareel mooy wax nañ li nga xam ne moom lañ bëggoon waxtaane tey te mooy jëmmi dëkk bu mel noo xam ni nii mooy Touba ak li muy recevoir ci at mu nekk ci ay millions doomu aadama ban taxawaay la ci état bi war a am benn taxawaay ba mooy taxawaay bi léegi nag ñi nga xam ni dañoo ne ci biir dëkk bi yan taxawaay lañ war a am ci dëkk bi ci biir màggal gi ak gannaaw màggal gi ndax ñoom dëkk bi moom mi ngi tege ci loxol ñi fi dëkk nag da ngay tàmbale say kilifa ya ndax ñoo yilif ñi fi dëkk kilifa yooyu ci wàllu dëkk bi boo nee mairie da ngay xam ni donte jokkale ci état waaye daanaka am na ci ay compétences yi ñu joxe compétence mairie day jàll ba agsi ci commerçant bi nga xam ne moo ne ci biir marché bi di jaay day jàll ba agsi ci transporteurs yi ne ci biir dëkk bi di fi liggéeyee day jàll ba ci jëmmi sage-femme wala docteur yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi di liggéey ci biir hôpital yi ne ci biir dëkk bi lépp day ajuwaat ci biir waa dëkk bi ñooy ban taxawaay lañu war a am ci bu dee ni ñoom dañuy recevoir ay nit fuñ toll ci at mu ne dañ am na seen weer boo xam ne dañ ciy recevoir ay nit lu takko ban taxawaay lañu war a am ndax état yi am na taxawaay boo xam ne bu ko amee ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi taxawaay bi ñu war a am bu ñu ko amul rek daanaka du sotti kon la ci nekk mooy ñi dëkk ci dëkk bi la ca jiitu mooy jëmmi ñiñ jox
li nga xam ni mooy bàyyeekoo ci biir li ñuy fay ci biir marché bi mooy impôt yi màggal gi liñ ciy recevoir waroon naa tax ñoom it ñu jël seen dispositif yu am solo ci màggal gi ba lu état def fee ñoom ñu def la ca des ndax boo xoolee ñi nga xam ne dañuy jaay ak mboolem xeet loolu li ñuy jaay yépp kenn du fi dugg te fa yow taxi moo xam ñi jaay booy moo xam boisson moo xam loo man di jaay ala kulli xaal la ngay jaay balaa nga koo jaay da nga fay la nga war fay ba noppi ñi nga xam ne dañuy posé ci yenn lieu public yi balaa ñëw posé la ñuy jaay ak fañ koy posé dañuy fay foofa doo ko posé mooy étranger yi nga xam ne ñoo ne ci biir te may bëgg jaay ci biir ci période màggal bi ñi nga xam ne dañoo dëkk ci biir dañoo dëkk ci biir dëkk bi ñoom it seeni jaay ak ya ñuy publicité yëpp lu ci ne dañ koy fay panneau publicitaire yi lu ñuy fay la moo xam ku dëkk ci dëkk moo xam ku dëkk ci dëkk bi ala kulli haal lu ci ne dañ koy daal di fay ak yi ca aju yëpp kon loolu waroon naa tax li ñuy tuddee mairie moom it mu am taxawaay ba am solo donte nag am na compétence yoo xam ne yoonu nekku ca ndax mënu ko waaye am na loo xam ne compétence am la moom ci boppam te dëkk bu mel ni Touba fi ne dafa am tawfeex moom mairie bi nga xam ni yàlla dénk na ko ndax tawfeex ji ma am mooy yàlla dénkaan na ko beneen kuréel boo xam ni kuréel bu nekkaat ci wet gala boo xam ni moom daa tuddee boppam Touba ca kanam kuréel goo xam ni la mu tuddee boppam mooy Touba ca kanam mooy boo waral lu xeetoog lu baax ci Touba dañ ko war a jëmale ca kanam muy dajale ay addiyee murit di ko defaat ci biir dëkk bi kon kooku ab liggéeyam waroon naa yomb waaye dañuy gis ni jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàllu boobu mooy li ëpp ci li nga xam ne waa dëkk bi war nañ koo taxawee seen bopp dafa amaat ñu nekkaat ci biir dëkk bi ñoo xam ni li may tuddee ñii dundee dëkk bi ak ñii dundal dëkk bi ñii dundee dëkk bi nag toujours lii dundal dëkk bi du leen arrangé toujours li nga xam ni ñoom du dundal dëkk bi la waroon dundal dëkk bi ñoom ñoo koy dundee nga xam ne dañuy dundee dëkk bi waaye dundaluñ dëkk bi ñii dundee dëkk bi rek ñaar lañ ñooñ am na ci ñooñ ci bii dëkk bi lañ dëkk di dundee dëkk bi am na ci ñooñ dëkkuñ ci biir dëkk bi waaye dañuy dundee dëkk bi loolu nag mooy waral yeneen kuréeli ndaw ndawaan yi nga xam ne dañuy jugaat jaar ca wet ga mooy lu mel ne ay Touba ca kanam ya ca aju yépp dañuy nekk ay kuréel yoo xam ne léeg-léeg am na ci yooyu buñ ko bëggee def dana xaw a jafe ci ñoom ndax ñenn ci ñoo xam ni xaj na bokkuñu gis-gis ak kuréel gu mel noonu di Touba ca kanam te ñoom dañuy ay ndaw yoo xam ni ay borom pëseef yoo xam ne yu dëkk ci biir dëkk ñaareel mooy jëmmi koo xam ni kii dafa taxaw temm ci koñ ba mu dëkk wala ci côté ba mu dëkkee mu taxaw temm ci la aju foofa mu waxtaane ko ya ca mat a joyante te waa diggante boobu war koo joyante bu fekkee ci misaal li ngay gisee benn koñ wala benn barab ñu ni fii kat bëri nay taataa ndox nu ñuy def ba ki yor compétence u mën a manque ndox mi moo xam mairie bi la moo xam ku maa doon ñu fexe ba mu ñëw dindi ko loolu yoonu état du ci nekk bu ñu ko dindee ba noppi ñu fexe ba sëkk ko loolu yoonu état du ci nekk ci yoonu ña muy nekk mooy ñu dëkk ci dëkk boobu waaye ñu dëkk ca koñ boobu ak jëmi mairie bañ ko seqal waaye da ngay gis ne léeg-léeg sax suñ taxawee temm ci bëgg faa jëlee loolu yi day mel ni ñi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi tey dundee dëkk bi ñooñu loolu dina leen arrangé ndax amoon na ci benn jafe-jafe bu ndaw boo xam ne amoon na muy jëmmi wàllu ndox ci màggal yi jàll ci ginnaaw la ko waraloon mooy dañoo tëjul ab wan te la taxoon loola mooy dafa am lu ñoo xam ni dañuy dundee dëkk bi waaye dundaluñ dëkk bi ñooña dëkk bi ñàkk ndox bañ mën a am lu ñu wax moo leen arrangé loolu it taxawaay ba am solo lañ ci li waa la dëkk bi war a seetaat ñi nga xam ne dañuy dundee dëkk bi ak ñuy dundee dëkk bi soo jàllee ba ci biir fa nga xam ni mooy li yëpp yu bari na ca waaye ba nga cee jël benn rek daan ni lu mel ni ci marché bi nga xam ne mooy marché bi gën a mag foofa taxawaay yañ fa war a am bari na
taxawaay bi ndax màggal Touba dafa nekk màggal goo xam dafa nekk loo xam ne événement boo xam ne dafa day événement bu rëy kon waroon naa am ca taxawaay ba ñu waroon am ñoom commerçant yooyu te tey dund ci biir dëkk bi la ñuy am di ko dundee muy bàyyeekoo ci doomi dëkk bi te ñuy jëndee ci ñoom ñuy dund ci ñoom ala kulli xaal ñoom war nañoo fexe ba lii dundal dëkk bi ñu ne ca te mooy lan muy jëmmi lépp loo xam ne ñoom war naa bàyyeekoo ci seen i poos ñu defaral ko seen bopp ci biir marché bi moo xam ci ay yoon la moo xam foo xam ndox dafa taa ñu fexe koo manque moo xam ñu fexe faa defal seen i bopp canal la moo xam ne ci ay yëpp ba bu màggal gi jógee ñëwee lu mu taw gan ñi danañ mën a am fuñ jaar wala gan ñi fi ñëw ci jiindi danañ mën a am fuñ jaar wala gan ñi fi ñëw di jaay ñoom danañ mën a am fuñ jaar danañ mën a am fuñ toog ba mën faa jaayee ala kulli haal bu fekkee màggal gi dafa nekk ci période nawet yooyu yëpp day nekk yoo xam ni ñi dëkk ci biir dëkk bi ñoo ko war a taxawee waaye bu fekkee dangaa toog sa toog rek yow lenn mooy yitteel mooy sa place yow na nga ko sëkk ba mu kawe ba bu ndox mi ñëw dugg suñu place voilà ku ne xay boo demee nag am na koo xam moom amul lu mu sëkkee waaye place bu muy jaayee moom ndox mën na dugg ci biir place bi keneen def na keneen def nga xam kon kenn ku ne danaa sama bopp ñor su ko defee nag kenn ku ne di fexe lenn mooy yitteem mooy lu mu dundee waaye jéemut a dundal dëkk bi te dundal dëkk bi nag mu mënta weesu kenn ku ne ca wàllu nga féete fa nga dëkkee wala fa nga yëngutoo ci wàllu liggéey foofa moom nawet la mu war a mel foofa bu fekkee ni ci wàllu ci jamono nawet la na ngeen fexe ba bu mu taa wala bu taawee it na ngeen fexe ba compétence yi ngeen ca mën ngeen def ko ci yi ngeen ca mën ngeen woo ñu am compétence yi loolu yi ngeen def ko ci loolu dañ ciy joxe benn information benn loo xam ne day nuru information waaye waxtaanee ko laaj muy dañuy dem ba ci yeneen jamono foo xam ni ci biir Touba la ñu gis ab taataa bu yaatoo yaatu nekk tuyoo moo bënn tuyoo canal boobu bu nekk ci kër ñam moo bënn léegi ñu fa dëkk ñoom waxtaan nañ ba fas yéene fi fexe nu mu fa jógee ñu dem baa ngi ci daane léegi dañuy jël jëmmi pompe yi mën a pompe ndox mi mën ko yóbbu ca canal ca bassin de rotation boobu nekk foofu ci këñam ñeneen ci boobu biir bassin de rotation yooyu nanguwuñ loola lan moo tax nanguwuñ loola moo ña nga xam ne ñi leen jox foofa ñoom ñoo nanguwul kenn di root am ndox mbaa kenn di manque am ndox di ko indi ci biir canal boobu te ndox ba taa foofu ndoxam taa la waaye ndox la moo xam ni ay tuyoo ñoo bënn te loola mbedd la moo xam ni ay oto dañ fa yaa jaar mbedd mooma ba fii nii fekkoon ni ñi dëkk ci biir dëkk bi am nañ ci taxaw dañ ci war a taxawee kenn ku ne la sa compétence fekkee ki mën a manqué la même fekkee mbir la wala ku maa doon mu ñëw def ko fekkee ki nga xam dafa dëkk ci ko bi te war koo mën a sëkk mu sëkk ko ala kulli xaal mbedd moom lay dox waaye mbedd moom fii day daal éliminé wu ci màggal gi su ko defee mu indi jafe-jafe bu réeree ci ñi nga xam ni dañ fi doon màggal see wala oto yi nga xam ne daan nañ fi jaar su ko defee ñu mën su ko defee ne day tàmbay di wiir jafe-jafe la bu am loolu la ñu ci indi benn misaal la rek waaye da nga ciy déggee ne kon bu amee fii amaan na feneen te Touba ni ma ko waxee woon sànq rek màggal gi war nañoo weesu rek ci waxtaane jëmmi sëriñ bi kese baax na ak ña ko man waxtaane jëmmi li sëriñ bi jàngale baax na comme yeneen jotaay yi waaye lii dafa bokk ci tomb yi nga xam ni ndax màggal gi dafa généraliser ay aspects yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko war di waxtaane ñu mën caa indi ay solution kon dëkk bi baax na comme dëkk la bu toll nii boo xam ne day recevoir ay nit ñoo fa dëkk war nañoo xintewoo dëkk boobu yi di nga defar njëkk màggal gi fu ñu toll muy defar kenn ku ne di defar lam war defar moo xam éclairage public la ci war defar nga defal ko moo xam fu ñu war a jëmbati garab ñëpp jëmbati garab comme ni ko Touba ci kanam liggéey bu am solo boobu ñu xam ni ñu ngi koy def yàlla na suñu moom jàppale ak yeneen jàppalante bi ak yee ca aju nga xam ni dëkk bu danañ dem ba tollu foo xam ni duñ doon recevoir adduna sépp bu tey ñu teg ko ci aw yoon état ba nga xam ni moom mooy yilif dëkk bi moom lan ca war a matal yépp ñu ngi koy matal ndaam am na lu mu ci def waaye li des dafa bari ñu dëkk ci dëkk bi ñoom it bañ a dundee dëkk ba tey dundal dëkk ba su ko defee rek màggal gi danañ gën a weesu fii ci wàllu diplomatie ak ci yu bare ba li nga xam ne état bi daan na ko recevoir sax ci wàllu relancement économique da ngay gis ni day daal di yokk ndax lan ndax programme
bu dëkk bi nosoo ak nu ko màggal gi nu waa dëkk bi nosee seenu dëkk ak état bi nu mu fixé ci nosu boobu ba màggal gi mën a nosu kenn ku nekk mën a màggal ci jàmm. kon loolu mooy li nga xam ni indi woon nañ ko ndax day nekk tomb boo xam ne tomb bu ñuy bàyyi sàggane la muy ban taxawaay la état bi war a am ci dëkk bi bañ a nekk taxawaay boo xam ni day nekk taxawaay boo xam ne taxawaayu bu gàtt lay nekk day nekk loo xam ne bu desee ay weer rek ñu tàmbali gaawal bu def ay travaux su jàllee ñu yem ci waaye lan war a doon nag mooy li yoo fexe bu màggal gi desee 6 mois ñu xool li nga def nga xam ne mën nañ dem ba àgg ci état bi daa dem ba par 2 ans lay def évaluation ci màggal gi par 2 ans nga xam ne dootu tal sax par 1 mois ndax lu ci ëpp ci wàllum ndox réglé na ko carrément màggal gi mooy protéger Touba am ndox lu ëpp ci wàllum sécurité tegu na ko tegu na ko fa nga ko war teg li ci wàllu éclairage public la nga Touba ci kanam def ak la nga xam ne moom la ci mairie bi def xëy na ak ñeneen suñ ko boolee ak li état indi dëkk bi dina mën a ñoo ci façon ñooñu ñoo xam ni budul màggal ak màggal yi ci aj yëpp danañ ci mën a dund gu tey dund gu dal su ko defee dëkk mën a gën a jëm ci kanam li fi mën a gën a génne di gën a bari ñi fiy dundee it seeni poos dara di ci mën a dugg kon loolu moo nekk waxtaan ndax nosu dafa am solo ñi ngi perte alal ju bari yoo xam ni buñ nosoon dëkk bi état baa ngi koy perte waa dëkk baa ngi koy perte buñ nosoon dëkk bi alal ju yëpp day daal di delluwaat ci gafaka réew mi waaye delluwaat ci gafaka waa dëkk bi kon loolu moo nekk waxtaan bi nga xam ne indi woon ci fii ci chaîne bi nga xam ne mooy Peuple TV yàlla nañu yàlla dafa dégg ak topp ba lépp loo xam ne wax nañ ko fii yàlla nañu toq ci loo xam ne lu jëm ci waa ñi nga xam ne dañoo ci biir dëkk bi yàlla toq si lu nopp ñoom ñu mën ko jëfe na wax moom balaa moo am njëriñ ñu jëfe ko lii fi nga xam ne wax nañ ko ci wàllu état it li nga xam ne suñu xam-xam fa la yem yàlla na toq ci nopp ku nekk ci état bañ mën koo jëfe yàlla nañ ko yàlla dafa ndax kenn bu kenn xeeb kenn ci la ngay wax bu jàpp ne li ngay wax état mënu ko jëfandikoo waaye loolu rek lañ jublu mooy wax ngir mu am njëriñ waaye xañ na rek am na yeneen diplomatie yu gën a am solo yu gën a xóot yoo xam ne ñenn ci biir état yi xam nañ ko waaye suñ junjee rek ñoom dañuy mën a appuyé ci li ñu wax mën a indiwaat yeneen solution yoo xam ne moo gën a xóot ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen jox benn yoon ci chaîne bi nga xam ne mooy Peuple TV waa ji safar yaan ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal murid yi jug leen waa ji safar yaan ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal waroon na kuy ñëw